Sen Production vous souhaite un bon Ramadan. Sen Production moo leen di ñaanal kóoru jàmm. mbokk yi coono jeex na ak Alhamdu communication dañ leen a yombalal lépp loo xam ne moom ngeen soxla ci wàllu matériel téléphone portable jaratul ngeen di dem ba Chine Japon Corée wala sax Amérique lépp li ngeen soxla rek mën ngeen ko am fii ci réew mi ak Alhamdu communication. Alhamdu communication dañuy jaay ay batterie originale bépp xeetu marque bu mu mënti doon di ngeen mën a am batterie originale ci dimension bu ngeen ko bëggee ci njëg lu yomb. dañuy jaay ay chargeur yu baax original ci bépp xeetu marque téléphone bu mu mënti doon moo xam iPhone Samsung ak Tecno ak bépp xeetu marque bu mu doon rek am nañu chargeur original foofa ca Alhamdu communication. naka noonu am nañu ay câble yu baax original ak ay écouteurs yu baax écouteurs yu rafet dernière génération maanaam yi mujjee génn écouteurs yoo xam ne dañu mën a ànd ak iPhone écouteurs iPhone am nañ ko am nañu écouteurs Samsung ak bépp xeetu téléphone bu ngeen yor ak bépp xeetu marque am nañu ay écouteurs original foofa ci Alhamdu communication. am nañu ay col blindé yu baax original ci njëg lu yomb bépp xeetu marque bu ngeen mën a am rek am nañu col blindé moo xam Samsung ak iPhone ak bépp xeetu marque bu mënti doon am nañu ay carte mémoire 1 giga ba 64 giga dernière génération yu mujjee génn carte mémoire yu rafet yu baax yu garantie am nañu ay clé USB original bépp giga ba ngeen mënti soxla am nañ ko ci clé USB am nañu ay Bluetooth original Bluetooth yu rafet yu garantie yu mujjee génn maanaam dernière génération Bluetooth yoo xam ne portable la foo jëm da nga koy mën a yëbbaale ak Bluetooth yi nga xam ne fixe lay doon speaker suufur ak bépp xeetu Bluetooth bu ngeen mënti soxla am na foofa ci Alhamdu communication. Alhamdu communication dañuy jaay ay décodeur TNT ak bépp xeetu décodeur yu ngeen mënti soxla ci dernière génération maanaam yi mujjee génn ay décodeur yu rafet te garantie. kon nag yéen commerçant yi yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaay ay accessoires téléphone portable yéen ñi nga xam ne da ngeen cee bëgg en gros jarul ngeen di dem ba bitim réew yomb na ngir ngeen am ko ci Alhamdu communication seen adresse ma nga nekk ca Dakar rue Monsieur Diop angle Exeter. seen numéro téléphone 77 329 97 97 groupe Alhamdu communication ñoo leen di ñaanal kooru jàmm. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي. waaw jërëjëf Seexuna histoire bi am na solo lool. waaw jërëjëf Aïcha maa ngi lay baalu àq bu baax ci koor gi nag. baal naa la yow tamit baal ma. kon yàlla nañu yàlla boole baal te nangul ñu sunu koor ñu àggali nag sunu histoire sama rakk Aïcha ñun ñoo ngi yemoon fi nga xamee ni Serigne Mamour Anta Sali di wajuru ku tedd gi Cheikhul Khadim génn na àdduna foofu la ñu yemoon. Serigne Mamour Anta Sali nag moo ngi génn àdduna guddik talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram ci atum 1200 foofa ca Mbàkke Kajoor foofa la noppaloo ñu daal di koy waajal ba mu jekk ngir yëbbu ko foofa ca armeelu Deqale ya daal di ko fay denc mbooloo mu takku ànd ngir waajal ko ngir yëbbu ko foofa nga xam ne mooy ca armeelu Deqale ya denc ko fa. jëlee nañ ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne dégg na ci sëriñ Touba Xaadim Rasul mu wax ne bi woy juróom woowu di sëriñ Mamour Anta Sali di génn àdduna dafa ñëw fi tolloog bopp bi wàcce fa ab kaamil bi mu tollee ci di génn àdduna mu ñëw ba fi tolloog boppam daal di fay wàcce kaamil loolu nag sëriñ Touba moo ngi ko defoon bisu altine bi mu ko defee ci altine gi ci guddi ga di talaata ci la woy juróom wàcc liggéey bi ko mbooloo mi waajalee ngir yóbbu ko ci armeel yi ngir denc ko jamono boobu sëriñ Touba Xaadim Rasul ma nga ànd ak ñoom di dox ak tànkam mbooloo mi ñu bari ci ñoom dañoo yéeg ci ay warwaay waaye sëriñ Touba moom dafa doon dox ak ay tànkam léeg-léeg nit dawal ba tolloog moom ne ko tee ngaa yéeg ba yóbbu la waaye day sàkku ci ñu bàyyi ko moom mu dox ak tànkam moom sëriñ Touba bokkoon na ci mbooloo mi ko doon yóbbu ngir denc ko foofu ci armeel yi ba mbooloo mi àggee ci armeelu Deqale ya ku ñuy wax sëriñ Tayba Mouhamed Ndumbe Marsil moom moo ko jullee ba noppi daal di koy waajal ñu denc ko bi ñu ko dencee ba noppi nag sëriñ Mouhamed Ndumbe daal di dajale mbooloo mi yëpp moom sëriñ Tayba daal di wax ne na mbooloo mi yëpp dajaloo te dégloo te dal bi mbooloo mi yëpp dajaloowee mu daal di xutba waar mbooloo mi delloo leen ci sunu borom
fàttali leen li nga xam ne mooy bis boobu mooy bis boo xam ne ñëpp dañ ciy jaar. bi mu noppee nag mu daal di jaale ñi nga xam ne ñooy mbokk yi bi muy jaale nag ba ak ci ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa jaar ci turam daal di ne ana Ahmadou Bamba. bi mu waxee loolu Sëriñ Tuubaa daal di jug taxaw te jamono yooyu Sëriñ Tuubaa ma nga ca ginnaaw mbooloo mi moom toogul ci biir wala mu toog ci kanam wala mu toog ci digg bi waaye ca catu mbooloo mi la toogoon mu ne ko jegesil. Sëriñ Tuubaa daal di jug taxaw daal di ñëw ba tolloog moom waaye mënta jéggi mbooloo mi te it bëggul a jéggi mbooloo mi ndax xott seen worma loolu tax na Sëriñ Tuubaa daal di koy wax ne ko mën ngaa wax danaa la dégg. foofa Sëriñ Tayba moom itamit daal di wax ak ku tedd ki Cheikhul Khadim daal di koy jaale way juram ne ko maa ngi lay jaale see way jur bu baax wa waaye nag damay sàkku ci yow nga ànd ak man ñu dem jaale ji ki nga xam ne mooy buur ba fi nekk di Lat Joor su demee jaale ji ko nuyu ko ba noppi daal di koy yedd ñaax ko te tamit ma boole la ak moom comme ni nga xamee ne noonu la sa way jur àndoon ak moom ndax mooy conseil technique am maanaam moo ko daan xelal comme sa way jur moo ko daan xelal nag poste boobu sa way jur yoroon mën nga koo yor yow te it lu baax rek la lay jural kon loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy sama yitte. bi Sëriñ Tayba waxee loolu Sëriñ Tuubaa daal di koy tontu daal di ne ko dem jaare ji ko de jaare ji ko way juram ba noppi delloowaat ko ci sunu borom soññ ko fàttali ko sunu borom loolu day lu am solo la te it lu baax la waaye nag man dama baaxoowul di dem ci ay buur te it sama soxla du ma ko dis kenn ku dul yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. bi Sëriñ Tuubaa waxee loolu mbooloo mi yëpp daal dina selaw kenn waxatul ñëpp jaaxle waaye am ci mbooloo mi ñoo xam ne dañoo ñee sëriñ bi lool ndax dëggu ak ragal yàlla gi nekk ci moom waaye nag am ñeneen ñoo xam ne moom dañoo jàpp ne rek sëñ bi xel mi daa matul ndax kenn du gis xéwal di ko bàyyi ginnaaw te ñoom jàpp nañ ne xéwal la ndax ni sëñ bi doon waxee lu tumuraanke woon la ci jamono boobu. ci biir xew-xew yooyu nag ci la sëriñ bi fente bayit yi qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya astaki darari qaalu safihun li kawni lam aqaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani sil qadari ak yeneen bayit yi ci topp. bayit bu njëkk bi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafay wax ne ñoom dañoo wax ne man damaa dese ngir bëgg gi ma bëgg sama borom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi te itamit du ma jël sama lor di ko jàmbat kenn. beneen bayit bi sëriñ bi daal di wax ne ñoom dañoo wax ne damaa dese ngir li ma nekk koo xam ne du ma ragal kenn amul kenn ku may ragal ku dul yàlla te itamit yaakaaruma kenn ku dul yàlla mi nga xam ne mooy borom dogal yi te it mooy borom yërmande yi. bi xew-xew yooyu yëpp jàllee nag sëriñ bi daal di continuer ci li nga xam ne moom la ko waajuram bàyyi loon maanaam nekk ca daara yi waajuram bi di ko jàngaleel ca la nekk at ak genn wàll di jàngale di yar boole koog di jàng di nafar di jàngale comme ni mu ko daan defee ci jamonoy waajuram Maam Mor Anta Sali bàyyiwul dafa continuer ci loolu waaye ànd ak loolu yëpp nag mu ngi xemmeem mbirum tasawufu xemmeem bu baax nit yu tasawufu yi di gëstu seeni mbir xemmeem loolu génn dem wuti wëri ñi nga xam ne ñooy nitu yàlla yi ak it wàlliw yi xemmeem bu baax lépp loo xam ne magu tasawufu yi dañ ko daan def mu xemmeem ko lool di waxee ni ñuy waxee di doxee ni ñuy doxee di toppandoor li nga xam ne moom la magi tasawufu yi daan def am xemmeem lool ci ñoom am xemmeem lool ci beru wéetal yàlla ju raxul dara wéetal yàlla ju set wécci ju raxul dara am xemmeem loolu ci génn ngir lépp lu baax lu ne ci biti mu mën koo wuti gi ngir yàlla waaye loolu yëpp nag teewul ma ngay jihaad gu tar ci bakkanam jihaadu nafsi loolu def ju tar jamono boobu defu ko woon nag ngir séntu ay daraja waaye sunu borom moo ko ilhaamoon moo ko dogaloon ci biir yaramam bëggloo ko mu di ko def ngir lu mu war a def la loo xam ne faw rek daf koy def jamono boobu nag teewul sëñ baa ngi ci njàngale waaye xol beeg xel mi yépp moo ngi ci sóobu li nga xam ne nag mooy yoonu tasawuf sëriñ bi nag continuer ci loolu nekk ci jàngale bi ak yar bi boole ko xemem li nga xam ne mooy mbirum tasawufu waaye nag dafa dem ba yëfi ëpp ko doole ba mënatu koo muñ mu mujj nag daal di def li nga xam ne nag mooy woote ci noonu nag mu daal di woote leeral li nga xam ne nag moom la bëgg ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak moom di jàng sëñ bi nag continuer nekk ci loolu nekk ci jàngale
ak jàng bi nga xam ne ci la ko waajuram bàyyi woon boole ko xemmem loolu mbirum tasawuf bi mu demee nag ba yëfi ëpp ko doole nag noonu nag mu daal di woote bu rëy ca dajale mbooloom yépp daal di leen wax leen li nga xam ne moom la bëgg ba noppi daal di wax ne képp koo xam ne am njàng rek moo taxoon nga ñëw fi mën ngaa delluwaat fi nga jógee woon képp koo xam ne nag lii ma wax pare nga ngir ànd ceeg man bisimilah ñëwal nga topp ñu lu ñu la sant nga def ko lu ñu la tere nga bàyyi ko muy yoonu tarbiya ak tarxiya ci noonu nag coow li bari lool ci biir daara ji mbooloo mu bari di ñëw ànd ak sëñ bi waaye mbooloo mu bari tamit di beddeeku di dem seen yoon léeg-léeg nag am ci ñoo xam ne ànd nañu sëñ bi ba noppi waaye seeni mag wala seeni rakk ñoo leen di convaincre naan leen ëpp naa def bu leen dem ci lii caaxaan rek la ñeneen ñi tamit seeni xarit di leen woo amuñ lu dul daal dem ba mbooloo mu néew ñoo ànd ak sëñ bi waaye mbooloo mu bari ci waa daara ja ñoo mujj fàq dem li nga xam ne mooy wan sëñ bi ginnaaw dem seen yoon waaye li yëngatu yi di bari li coow li di bari lool teewul sëñ bi moom moo ngi ne tekk yëngatuwul benn yoon moom daal raful yëngatuwul def ne tekk rek di leen déglu fas yéenewul deltu ginnaaw benn yoon sóobu ci lim sóobu dogu ci lim dogu rek mbir mi daal fi mu mujj mooy mbooloo mu néew ñoo ànd ak moom lu ëpp ci mbooloo mi wan ko ginnaaw daal di dem. Sëriñ Modou Lamine Diop wax na ne kenn ci kilifa yi jege woon sëñ bi ku mu doylu wax na ko ne ko dégg na sëriñ bi di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxanteeg moom daal di koy wax ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars maanaam na nga yar sa àndandoo yi ci yitte te bu leen yar ci am njàng loolu nag doon lenn ci tegtal yi nga xam ne moo waral sëriñ bi jël décision ngir taxawal li nga xam ne mooy wàllum tarbiya ak tarqiya muy yar ak woote bi nga xam ne moom lay woote. noonu la sëñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp ci yoonu tarbiya ba noppi mu sóob leen ci yoonu tàggatu ak sikar ba noppi teg leen ci yoonu dëddu àdduna ak liggéeyal nit ñu baax ñëpp képp ku ñu gis ne nit ku baax la rek ñu war ko mën a liggéeyal ngir am ci ngërëmal yàlla ak tamit di liggéeyal jullit yëpp def li nga xam ne mooy isaar bépp jullit boo gis rek nga jàpp ne moom moo la gën ba tax nga am ci moom xol bu rafet ak rafet njortu ngir liggéeyal kooku loolu nag tax na dañuy wax ne murit dëgg boo xam ne gis nga ko muy murit dëgg képp ku mu gis rek day jàpp ne kooku moo ko gën ba tax na da koy nangoo liggéeyal nangoo yëkkati lu baax defal ko ko ngir xol bu set bi nekk ci moom ak woyof ki nekk ci moom. loolu nag bokk na ci yoonu tarbiya bi sëriñ bi doon yaree murit yi àndoon ak moom ci noonu nag sëriñ bi continuer nekk ci loolu amul benn jafe-jafe noonu benn xew-xew ak benn coow amul ci mbooloo mi sëriñ bi continuer di yar ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ak ñi nga xam ne ñooy murit yi ànd ak moom ab diir lañ ci teg nag benn rakk Lat Joor bu ñuy wax Ibrahima Koddu Jóob daal di ñëw jébbalu ci sëñ bi loolu nag nekk doole ju mag ci kaw ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ànd ak sëñ bi waaye indi fa coow lu rëy diggante sëñ bi ak Lat Joor ndax Ibrahima Koddu Jóob moomu kenn la ci mbooloo mi nga xam ne ñoo jegee Lat Joor te kenn la ci ñi mën a nekk buur foofa ca Kajoor kenn la ci ñi nga xam ne boroomi alal lañ alal ju bari la am ci xare bi nga xam ne mooy xare Samba Sadio alal ju bari la ci Ibrahima Koddu Jóob am tey tamit moom Ibrahima Koddu Jóob moomu nekk nag ñi nga xam ne ñoo jege woon Lat Joor loolu daan ko jàppale ci wàllu xare ak yu bëree bari moom Ibrahima Koddu Jóob moom moo ñëw jébbalu ci ki nga xam ne mooy ku tedd ki Cheikhul Khadim waaye ba muy jébbalu nag lam andi woon ci alal yépp te jëlee woon ko ca xare ba mooy ay jaam ak alal lépp sëñ bi daf ko wax ne ko na nga ko delloowaat ndax daganul ngir nga jël ko loola nag indi coow lu rëy ndax xare ba nii la demee woon sëriñ bi ñuy wax Ahmadou Cheikh Ba moo jógee woon Fuuta daal di ñëw déclarer guerre ci seen kaw moom Ahmadou Cheikh Ba boobu moo déclaré woon guerre ki nga xam ne mooy Lat Joor guerre boobu nag moo ngi amee woon ci penku Njàmbur diggante Njàmbur ak Jolof diggante Lat Joor ak Ahmadou Cheikh Ba jamono yooyu tubaab yi jàppale woon nañ Lat Joor ndax boobu déggoon nañu ak moom te tamit neexoo woon nañ ak tubaab yi Lat Joor daal di xeex ak sëriñ boobu di Ahmadou Cheikh Ba daal di koy gañee daal di koy rey ba noppi ak njabootam mu jàpp leen li nga xam ne mooy jaam jàpp ci ñu bari jaam ak alal ju bari
Ibrahima Koddu Jóob nag ci la amee woon alal ju bari jooju mu am. waaye moom Lat Joor bi mu jàppee jaam yi nga xam ne jaam yëpp ci doomu réew mi lañ booy xool diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor rek la te ñoom ñëpp ay jullit lañ ba mu ñëwee dafa laaj borom xam-xam yi ne leen ndax jaam yi ma jàpp dagan na ndax alal ji ma jàpp ci xare bi dagan na. am ñenn ci borom xam-xam yi ñu ko dëggalal ne ko loolu dagan na ndax Amadou Cheikh Ba dégg nañ ñu ne daf doon woote ak nubuwa maanaam doon wax ne yonantu la te ku wax ne yonantu nga rek da ngaa widdi te dañ laa war a rey kon kooku alalam dagan na ak njabootam itam dagan nañ ngir nga jàpp leen jaam. waaye nag wax jooju nekk na wax joo xam ne wéerul ndax li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ Amadou Cheikh Ba nekkul woon doon woote nubuwa maanaam musul wax ne ab yonantu la moom daal dafa ñëwoon rek déclaré guerre diggante Lat Joor ak moom diggante Njaambur ak fi nga xam ne mooy Jolof muy xeexu xare Samba Sadio waaye nag li nga xam ne moom la ñuy wax ne dafa woote woon ne ab yonantu la loolu wax la joo xam ne wérul kon yoon mayul Lat Joor mu dajale ñi nga xam ne ñooy njabootam gi def leen jaam ba noppi daal di jël alalam wute googu ci amoon nag moo waral bi nga xamee ne rakku Lat Joor bi nga xam ne mooy Ibrahima Koddu Jóob ñëw na jébbalu ci ku tedd ki Cheikhul Khadim indaale alal jooja mu yoroon ca xare booba sëriñ bi nangul ko njëbbalam waaye daal di koy digal ne ko alal ji delloowaat ko ndax daganul loola nag taxoon dagge Lat Joor yeeg mbooloo mi àndoon ak Lat Joor yëpp daal di ñëw daal di jax-jaxal Lat Joor xamal ko ne ko la ñu doon jaaxle nag sëñ bi firi na ko sëñ Tuubaa firi na ko ndax wax na ne moom Cheikh Amadou Bamba nee na maanaam alal ji daganul ba loolu nag taxoon na indi jaaxle lool ca Lat Joor ak it naqaru xol ndax mel na ni comme lam doon laaj borom xam-xam yi sëñ bi moom firi na ko ndax rakkam ji ñëw jëbbali ci ñoom doyatul mu indi alal ji sëñ bi dalloowaat alal ja ne daganul te alal jooja Lat Joor da caa am ñoom ñëpp ñu am ci loolu nag xawoon naa indi jafe-jafe ci jamono boobu. ñoo ngi leen di jox dig daje ci juróomeelu xaaj bi muy épisode 5 yàlla ñu yàlla fayal ku tëdd ki Cheikhul Khadim bàyyi ak Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbàkke borom Daaru Minam. alhamdulillahi alkarim dil minan ala sifali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarim dil minan ala sifali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu khasafani alhamdulillahi alkarim dil minan على سفال بفرود وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن